mbokk julli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah noo ngi nekkoon ci wàllu rob néew tey dañuy wéy ci buntu boobu di leen indil ay tomb yoo xam ni yu am solo la yu aju ci rob néew. ba ci njëkk mooy sib nañu lool wala islaam sib na lool tere lool nuy rob lu ëpp benn néew ci benn xabru lu ñu naan fosse commune, xam ni dajale ay néew yu bari dugal leen ci benn xabru, loolu islaam sib na ko lool. loolu dafa fekk néew ya bare ba ëpp loxo jéggi dayoo lool, ci boobaa ci lay maye ruxsa pour ñu boole ay néew ci benn xabru. la koy firndeel mooy xadis boo xam ni Ahmad nettali na ko ak Tirmizi yu ñu ñuy waa Ansaar dañu mos ñëw di ñaxtu yu Yonent bi alayhi salaam ci bisu xare Uhud. nu ni ko yaa rasulallah asaabana juxun wa juhdun fa kayfa ta'muruna. nu yow Yonent bi alayhi salaam ñun de sonn nañu tey nañu lool ci di rob néew, ndax sunu néew yi dañu bëri lool ba jéggi dayoo, lan nga nuy digal nu def ko. ba nu ko waxee Yonent bi ni leen ixfiru wa awsi'u wa amiqu wa ja'alu rajulayni wa thalatha fi l-qabr. mu ni gas leen waqi leen ba mu xóot te ngeen yaatal bàmmeel ya te ngeen xóotal leen te ngeen dugal ca 2 ba 3 néew ci benn xabru. saxaaba yi laaj ko ni ko bu ñuy def noonu ana kan la ñuy jiital ca kaw, kan la ñuy jox priorité. mu ni leen aktharuhum qur'ana, ki ci gënoon wattu alquranul karim na ngeen jiital kooku pour yërmande yàlla mën a wàcc ci kawam. kon mënees na jenc lu ëpp benn néew ci benn xabru bu fekkee néew yi dañu bare, situation ba dépassé nu lool. ñaareelu leeral bi, bu fekkee ab jullit dafa faatu ci biir géej, moo xam ci gaal la duggoon wala ci bateau boo xam ne dafa nekk ci biir géej muy haute mer, kooku nan la ñuy def ak moom ci wàllu robam. ba bu fekkee am nañu kóolute, mu wóor na ni kat daanu wàcc ci kaw joor gi benn fan wala 2 fan ba 3 fan, boobaa daa nañu mën a xaar nu wàcc ba noppi ba débarquer mën a jublu ci robam. waaye bu fekkee nag nar na ëpp 3 fan, boobaa dañ koy defar ci biir gaal ga wala ci biir bato ba, sang ka jullee ko, bu ko defee wut benn moo xam muul la wala lu dëgër lu diis lool lu am poids, daal di ko cay takk tëmbal ko ci biir géej ga. bu ko defee géej googu mooy nekk xabroom, nekk bàmmeelam. kon ki faatu ci biir géej, bu nu wóoree ni mën nañu wàcc ci kaw joor gi 2 fan wala 3 fan gannaaw ba mu faatoo, boobaa nu xaar nu wàcc nu mën ko rob comme ni ñuy robe ñëpp, gasat koo bàmmeel. waaye bu fekkee nag noo ngi nekk ci biir géej gi lool te ragal nañu ni mënuguñu wàcc léegi, nar na ëpp 3 fan, boobaa kat nan ko defar ci biir gaal ga nanuy defaree jullit, sang ka jullee ko, bu ko defee takk ci moom lu diis, daal di koy diigal ci biir géej ga, loolu nekk bàmmeelam. wax jooju imaam Ahmad indi na ko ci téere bu ñuy wax Mughni. ñetteelu leeral ba, bu fekkee ab jigéen dafa faatu, jigéen ju ëmb faatu te fekk la mu ëmb bébé ba nekk koo xam ne mi ngi dund, boobaa dañ koy defal césarienne
génne liir ba bu fekkee nag médecin yi taxaw nañu ni kat liir bi ci biir bi mi ngi dund kon bu fekkee dafa faatu ak liir bi boobaa dañuy déglu avis médecin yi bu fekkee confirmé nañu dañu confirmé nu ni kat bébé bi mi ngi dund boobaa dañ koy opérer césarienne ko daal di génne bébé ba bu ko defee soo koy dem defar waajur wa rob ko daal di koy jenc ñeenteelu leeral bi jaadu na ci islam daganal na maye na nu sulli ab néew def lan ca war def ba noppi delloowaat ko lan ca war def mooy ñetti circonstances yi kon islam jaadu na daganal na nu sulli néew ci ñetti circonstances daal di koy suulaat te mooy yi bu fekkee ki nu rob dañu juum rob ka tas fekk sangunu ko woon boobaa mënees na ko sulli sang ka ba noppi soo ko koy jencaat ñaareel ba bu fekkee kënu suul nan ko suule baaxul wala suulunu ko woon boobaa tam mën nañ ko sulli defaraat ko suulaat ko bu baax a baax ñetteel ba bu fekkee néew bi dañ ko rob ak benn objet boo xam ne objet valeur la wala nu rob ko ak document yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne day jëriñ nit ki ci dundam wala sax nu rob ko ak xaalis bu bari bu takku circonstance yu mel nii islam dina yoonal nu sulli néew bi jël lañuy jël delloowaat ko robaat ko kon ci ñetti circonstances yi rek la islam maye nu sulli néew daal di koy robaat fekkee dañ ko suul te sangunu ko woon boobaa nu sang ko wala fekkee dañ ko suul te sangunu ko woon nu sang ko defaraat ko wala fekkee dañ ko suulee baaxul nen ko defaraat suulaat ko wala fekkee dañ ko rob ak objet valeur wala xaalis bu bëri wala ay documents yu am solo la koy firndeel mooy imam Bukhari nettali na jële ci Jaabir mu ne Yonent bi alayhi salaam joxe woon na ndigal nu sulli ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Ubay bën ko sullee daf ko jël teg ko ci ay oomam ñaanal ko daal di koy solal lu mel na ab chemise daal di koy robaat moo tax kon jaadu na ñu sulli néew ci circonstances yi waaye bu dul circonstances yi moom dafay nekk loo xam ne lu xaraam la juróomeelu leeral bi mu aju ci wàllu incinération muy lakk néew ndax am na réew yoo xam ne dañuy lakk islam nag mosul gërëm lakk néew islam la mu bëgg mooy suul la tànn ke lakk néew te la koy wane mooy summa amaatahu fa aqbarahu mu ni ku faatu rek nan la gasal xabru loolu moo lay wan ne kon islam moom xabru la bëgg moo gën nuy lakk néew ndax yonent bi alayhi salaam ci hadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni bu leen di mbugale la nga xam ne moom la yàlla di mbugale xam nga yàlla mbugalam safara la moo tax ñuy wax allahumma qihi min fitnatil qabr wa min azabi jahannam yàlla yan na nga fegal néew bi ci mbugalum bàmmeel ak si mbugalum jahannam comme nag yàlla safara lay mbugale nee na bu leen di mbugale yéen safara moo tax incinération islam mosu ko gërëm yonent bi alayhi salaam ba tey ci wàllu incinération am na benn waay bu ma mos a wax am lu mu def ba nu wax ko faat yonent bi ni leen dem leen ngeen lakk ko
waaye ba nu demee bay jublu ci loola daf leen woowaat ni leen la ma leen waxoon bu leen ko def, boo leen ko jàppee faat leen ko waaye bu leen ko lakk. loolu daf lay won tam incinération islam mosu ko gërëm. ñetteelu firnde bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu mu doon wax ñoo xam dañu demoon ba jàppoon ay sànqalañ bëgg leen lakk, mu ni leen bu leen di mbugale la nga xam ni moom la yàlla di mbugale. ba tax na kon islam mosul bëgg incinération, la mu tànn mooy rob néew, gas ba mu xóot rob ka, loolu la gën a tànn que fab ab néew di ko lakk. moo tax alayhi salaam tam dem na ci benn xadis sax ba naan képp koo xam ni danga lakk ab nit yow tam daan la lakk. nee na tamit képp koo xam ne tamit yaa ngi souffriral ki nga xam ne dafay dund, wala lépp loo xam ne dafay souffriral ki nga xam ne dafay dund, loolu tam dafay souffriral ki nga xam ne dafa faatu. te képp ku nekk xam na ni safara bokk na ci liy indi souffrance ci ab néew. moo tax islam kon tànn li nga xam ne mooy xabru muy gas ci palaasu lakk néew. yal na yàlla may dégg ak topp ci leeral yi nga xam ne moom lañ doon leeral. yal na yàlla taxaw, yàlla dimbale nu, musal nu ci fitnay bàmmeel ak ci mbugalum azabu jahannam. salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wal barakatuh. wa asalaam